Assalamualaikum o ya khasi kuini khaton na khajamu o tinu khadanga ki lingendo khiri wala kha le lingonde khiri dingran ngad pan mo be e en même temps o yampe bu na khama arni bon au coup de folo manne et comme khayme ga tunu mo be donc talbalu mo yono ya voilà donc aro activité ni woni la identité dome quoi voilà kinyan taw coup de apto ko mo go sen ke batte voilà et cours nous comme rien activité nous comme rien tanto ma xaw gatton la lo quoi donc c'était juste ça en fait ko ko da xabaté bon le côté que on masse langue bigori en fait les nous sommes gatringa sont que nous sommes gatringa sont que gagner tu gagner mais là nous sommes que jabdoa bon asu jabdoa tout quoi jabdoa bon asu tout sugana foria soninga sugana sugana foria mais à son que no phrase yuga wari alors son ken man kori manya maintenant kori ken ko ar phrase yugo ko cette phrase qui c'est juste une phrase manat mané ati on a mis at kori ken on a mis des ma folomane on a fini non medanga folomane on a fini non medanga folomane on a fini non medanga folomane voilà son qui prendre depuis bon là ko lomane wala ko ko kenke wori mais son qui est dans le programme jabba son qui prendre ko wada ko génération son qui devait ko wada parce que l'on côté que au génération on a fait on y a nganya mo be on a fait au babu nganya mo be l'on côté que au miskina lan tax yef l'on côté ko l'on côté ko magazine man il faut des millions l'on côté ko magazine nya millions nya l'on côté o la dan sonin kara fa man la dan yore pina finu ko non medam mais au gori ko la dan ko to man o to ko génération ko civilisante c'est vrai bon là no ko ganni wori bo orfula man ko wori parce que dimay ko tango ko medebe ala debutana kapé quoi et debu mo ko al mamini ko il même ko nan vraiment debe on a debu on a musique mbege wala on a debe ke on a sangul mbege il la dal gebe ko pour na fini ko non meda kini ala en kembe gimpane ma debe nga no ko dama be gatun ko musique taxaye wala xa sangul taxaye wala xa marazin ko fogebe il sibege mais au final so kwande o kulumuna li khay no o kulda gani lena parce que duna développer o quoi civilisation o mo na de vraiment o famene ko ni finu ko non finu ko ni won la dan ko reni e la dan ko o kwara parce que ko nyaxe ko dum mania ni rikis mo nyan mais e tout na de on a finu ko non ina finu ko non o kwara o ko yaxe menike o to quoi civilisation o to ko tanga démocratie attention c'est vrai ndunge o dunga na dama lada ni won lada buri won ona kungala mais lada suru woni on boko na ngunya lada suru ke lada ci fe o gi fitana non xara xaduna gna civilisé mais lada ni woni ona ma kul lada ni fita o ko na mel kul lada ni c'est vrai bon lada buri won ko lada meyanto ko lay kungala ona vraiment ko peut o nan ko nya kul lada mais lada ni won boko na kungala parce que kunya no entra ba ngana falle ko dage ko sera so ke be gal ko da bo nya xanyan kam mo ko dage wati kan miskina la serepi na miskina la nan nanya parce que l'on ko sonin kala mara il faut le million 1 million c'est insuffisant il faut couvrir ma bonne ligne nyal ngi sen wudi nyal ben musique nyaw wat mon tok su wala ñax li igam su ne ko tay kat mara ni me gagna publicité ni me gagna publicité pour khas ni tan au ça pour finu ko moderniser mais modernisation qui vraiment à pouvoir su on ko ke o modernisation qui aru al miskina ni toro quoi bon ba na fa len ko dake to ko nyaxani nganyan mo babe len ko dake est-ce que miskina lay xen ko ba c'est impossible au fin ko talan ko tende alors ko vraiment au moins on peut avoir kismani wala ko ganni nga go mo ganni ko mo babe ko me nyaxre fini do len ko da mais len ko da ko be gat no civilisation wala ko mara ni mente et on mara on nyaxan ko falle armane sar man divorce nya comme len ko da ke yo ko man me bogo ko kiye ken yo ko nganti talan ko Kenya pourtant yantu ko ko civilisation ni ko maraznya franc ko maraznya de kat admane sar len ko rek admane sar len ko te fete no ko Kenya na fa sire na yax sinu bande sin filan ga na mo na di bokk me ko keke admane sar xat oro mu nga wa to garu mo ben sar maro mo bo na ma tro mo batralo mo ko mo ko me bon entre guillemets quoi ça rova ça va ke ga fal len ko ta ke jeni ngo parce que lenko dagi miskina kina yexe to lenko dagi yaxat ngebe war ko igu gebe il faut mu jara bedanya et miexi parce que tout simplement il yaxat ki kati ga yexni mais il faut mu taxane ni ira sara selanya tout simplement ñaxa ki moyen ti ma galati na ñex donc il faut que vraiment donc il faut qu'on accompagne
c'est vrai bon o civilisé c'est vrai dina changer mais o ko na finu ko faya wala tan mo be la dan yugoni ona ma kula dan bogo sonin karano o ona kula dan bogo sonin karano o ku ya gunya ni figi pam bono sonin karano ona fini nya no do flaman ona ma khat flam o ku génération na man no o ku no kenya no c'est vrai que moy ngi ma gela yekin mais bogo mun kara ko kapal ma kiafe est ce que vraiment ngana ke la don le ko nak la da bu su gay o ku génération nya rek en génération na vraiment manki ngan woto nyaw tan madame no manki na wala marasinga len ko da go marasinga o ni man o ga tere ko fan mo aru télé o xama mo na télé fiction ñan malama no lo wut ñan ba ma novela san ba o fa ko copier mais malheureusement on a mal compris les choses c'est pas comme ça réalité peut ko parce film no ko yikun commerce ñan film no ko modu no ko publicité ñan i garam be de publicité ñan wala xako ki ña fa na vraiment c'est différent de réalité aru réalité pas bo ken nga falde e na ka to ko yaxal ko mais len ko dake yaxal ko xa na ma xamu da na fa man ko xa xata na to vraiment ganni pa ona ni le floman ganni re ona ni le floman do ko ona ni le floman ganni iPhone 7 mene iPhone 8 mene e ganni mo tia o gol mo gabe ganni e ya xari ngana yex wala ya xari ngana yex kine na musu kine musundo wala xari ya xari la nyana e anata ko man kina tunganya anda sino fil nya sino siknya e ankina dari ana ni jomu ko fo am fos de be ni ta na musu ina kine no musu mais pour ganni gani entrepreneur comme entrepreneuriat mais pour entrepreneuriat o gani ngi xara mais o mani ce sont les o mani o kana fay mo be entrepreneur ñañar yan ce sont les entrepreneurs parce que ano mani wala gani nga o mani nani ñi maka o mani kangu ñi maka imani kina ni musu itel kangi ñaxo kina ni musu itel nani ñaxo o kina ni musu itel joxo ñaxo ya xaru man ni o ku ya xaru man ni gani o ku malo ko o mamani nanguru ñi maka kangi ñi maka sugunya nyima mais len ko da ya xal xakul man len ko da xakul ñaxal man na xama iPhone 7 kana xama deug bassin en kena na keme wujene diskata nga na bassin ko di ñaxa préparation xasu na ñene lo 15 andu xasu na ñene lo 15 andu godé suñu ki ñaxale ma len ko da ok xayam ko to mani ira xayam ko to mamani wala ko fa bani yo xayam ko to mani ira ci ronde ni quoi mais entrepreneur qu'est-ce que vous avez créé mais parce que problème o wata onu do duna bari wala dam croissance euro et comment on peut s'expliquer ça c'est euro fait nous quoi voilà on l'a dans quoi voilà mais gagner ya xani ñi romu gagner euro ya xaru ñaw de romu de France euro ya xaru ñaw de kwanga ga e kinani de e kinani de France euro ya xaru ñaw de xari e kinani ko kara romu ko e kamu ñabe wala xiri nani ñaga ni romu de France mais len ko da ko wala ko kanya xari len ko da ga million mu xali ko parce que len ko da ya xaru ñam ya xaru nga keme wujine xani xari atel katti tay mu ñano ma ya xaru ko man i waxande pak ni rami ñam mais ma xamu na vraiment quelque chose ba la xasso bana am par exemple au frambal fonne waxat ci ya xare nga fram pro fram waxat ci bana ki nga xati gëna ki man do kat ki ngar wax ana ki ganni la do wax ana ñom o mani na bëñu ma xaw o do ya xaru ñoo ni ñi ñaxo bo ir kani ñaxo bo wala nani nango ñu ma xati ko ngoro ñu ma mais lu ko také o ya xaru man maraz nga ñu ne andan ki na xile way e vuk na rek sal ñawtu vuk na mbido ñawtu o ku me wala ko na xass ki rek na ko ñaté o ku man iku ku jamana am len ko da ko xasu na ki lo 15 ya xare nga gouvernement parce que anguna xana ngana keme wujine ki la ko iPhone c'est wala ko basanya wala ka je ne sais pas mais alors que vraiment o mani im xara xal bané mo gan o mani o mani wajja na ngore ñu ma e ya xaru ñu rumu ndel France len ko tak donc il faut qu'on aille les faire na xass bu na deg na finu ko no ko ni won flamana il faut qu'on aille les faire ya on a gagné la dan ko na kal bu ñaté vraiment on aille les faire aux générations qui parce que ngana finu ko fay mo be donc dak soni kara bara jinu ko ngonya donc wala dan ko boko na ñille fal ona finu ko non danga fulama ona finu ko non de ko meda o ko no général ko génération benigar o yakal finu ko santé ma to ko nan kati yaxi akat ya ñaxa nga wëk nga mobli ñaw non kata ngat na mobli kiro kata ngat na mobli ñaw ko mani mobli ke kina ñaxake projet de la ñaxake dara ko ñati wala kata ngat na salo ñaw to 400000 meta kata ngat xana sengul yar ba xat ko kap mais xana yaxar ke dem wala xana yigo ke tin o ma mel o ganni ñi go ñaw kunda na wëk ñaar kunda mais ko ta ko ñaw bonon de ñaar rek e ñaxam palle nga vraiment tambu ten ñaxam palle nga tambu tugare na yibonke donc len ko da ke vraiment ti xar so la nga ti xar da nga ngore mu xaka ngi ngore kan mu xa xar kan te roxa parce que na xasin ki te tayu ñano iPhone 7 iPhone 4 do yaxo donc oku ben nga yugo ko na sans na fini ko no ma tan ma kati yefi bon kati yo xar su gana yar sino o bok abit kata nga na xaski mu na xaski Allah xaski utiliser nokta
Allah khaski Allah utiliser no khaski malay Allah khaski to keme tan ke woni Allah khaski tan nanya ka la formation de wala na projet de bla ulo yago ko khana nyara xen ko su ona suure ke wala suure la da bure ko hakku nyawala ona ciuke la da su ko ko bin ga fini no ona ciuko ke melen ko da secondo la da be vraiment katir sam nyaw du wala katir mara nyaw malaski tang falle vraiment mun na fasu len ko da ko yoko ko me vraiment ya problème donc il faut qu'on a compris donc masdangi ke ona xam pendi ke digam na mago mun na fakante o itna xara ngoy ko ratana inshallah mo ko masla temtu na kamo donc assalamu alaykum